بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد وآله وصحبه ذوي نوال الوالي. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant yàlla di julli di salmal ci ab yonentam sunu sang Muhammad ak ñu ñam ak i saabaam ñi nga xamee ne borom ay xéewal lañ yu jógee ci sunu borom may aji méngoo ji. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp nu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am mbégte di sawaat ak yéen ci sunu fukkeelu jotaay ak juróom benn ci tuxfatul mutadarriina fi tawassuli bi asmail mufaddaliin, xasiid ak sëriñ Tuubaa googu nga xam ne ci Bahru Rajas la ko sëñ bi way te way ko ca Tuubaa gu njëkk ga, muy xasiida gu gaaw ci nangu ñaan, ndax sëñ bi neen wahab liman bihi yunaaji maa yuróom, yàlla kuy diyaaleeg yow ci xasiida gi nang ko may la muy sàkku. muy xasiida goo xam ne nii bu yéeme la, juróom fukki bayit la ak juróom-ñett juróom fukki bayit la ak juróom-ñett. limub ay baatam dem na ci 493 tolloog fattaahu boo ci boolee limub xaraf yi. limub ay xarafam limub ay xarafam dem na ci 2204. di xasiida gu yéeme, xasiida gu neex lool, xasiida goo xam ne day defar sax wali wu yàqu, mën naa defar nit it ba yóbbu ko ci mu bokk ci borom wilaay yi. tey nag ñi ngi ci wa bi saidin wabni awfin najjini min kulli ma axaafuhu min fitani. xam nga sëñ bi day def tawassul ci biir xasiida gi. ñam njëkkee mooy ulul azmi te mooy juróom yi nga xam ne ñoo gën ci yonante yi. noohin, ibrahima, muusa, isa, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. ba mu defee tawasul ci ñi gën ci juróom ñi te mooy ulul azmi ba noppi, mu jël nag ñi nga xamee ne ñooy fukk yi nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen bégale woon ajjana. mu njëkkee ci alxulafaul arbaa abubakar, omar, osman, aliyu. ñu ngi yemoon ci talhata ak zubayr ak saad lañ mujj jël. kon nag tey ñu ñëw ci ubi saidin. sëriñ bi mi ngi tawasul di ñaan ci barkeb said ba moom mooy said ibnu sayd ibnu omar ibnu nawfal, di kenn ci ñi nga xam ne yonent bi da leen a bégale àjjana. muy sahaaba bu màgg nga xam ne mi ngi gane àddina lu njëkk ñuy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay at xëy na dinañ ci ñëw. ci Makka la gane àddina. baayam nag mooy Zaydu ibnu Omar ibnu Nawfil. baayam moom mi di Saxiid xanifan la woon ci diine Ibrahima alayhi salaam la nekkoon. moom Zayd ibn Umar mi di bàyyi Saïd. bàyyam ku jàmbaar la moom yonent bi neen sax bu yomal xiyaam moom dañ koy day dekki doon aw xeet moom dong. moog Waraxat ibn Nawfal bokkoon nañ ci ña nekkoon Makka wala ña génnoon doon sàkku diine bañ àgg Saam. bu dee Zayd moom ba mu génnee dem Saam dañ ko wax ne ko li ngay sàkku mi ngi sa kanam, ba àgg ci benn raahib. kon kooku moo ko xamal ne ko li ngay sàkku ci sa kanam lay feeñ, sa suuf lay feeñee. Saxiid mii nag kon Zayd ibnu Umar moomu mooy baayam, waaye Saxiid mii
bokk na ci ñi njëkk a dugg ci lislaam Saïd mii sëñ bi naan wa bi Saïd ni def tawasul ci moom di ñaan ci moom bokk na ci mina saabiqiina lil islaam ku teel a dugg ci lislaam la moom ak soxnaam Fatimatu bintul Xataab di sëru Omar ibnu Xataab radiyallahu anhuma ñoom sax ñoo njëkk a dugg ci lislaam Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu jëkkëram ji Saïd sax ak Fatima mi bokkoon na ci sababu zahir bi tax Omar ibnu Xataab dugg ci diine sababu baatin ba nag moom yonent bi moo ne allahuma aisil islam bi ahadil xumarayni yàlla na nga terale na nga dëgërale islam ci kenn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñaanoon ne allahuma aisil islam bi ahadil xumarayni yàlla na nga dëgëralee na nga kattanal kenn ci ñaari omar yi ci lislaam muy Omar ibnu Xataab ak Omar ibnu Hicham di Abu Jahlin ñaan nga dem ci Omar ibnu Xataab waaye nag ci saaxir nag ma nga jaaree ci Saïd mi ak soxnaam Fatima Saïd mi sëñ bi def tawasul ci moom fekkee ne xare yëpp ba mu des xare Badar moom la fekkewutoon ndax yonent bi da ko yónni woon mu am lu mu doon xool bi mu delsee la fekk xeex ba jeex loolu na metti ko lool waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teyal na xolam ñu jox ko ab cër ca mànga yi doon séddaloo ci xare Badar yonent Saïd laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoolam nag mu ne wa ajru ko moom itam da ngay am yoolam ku fekke xare Badar moo tax moom Saïd mi dañ koy limaale ci ña fekk woon Badar doonte fekkutoon physiquement xare ba waaye nag ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la nekkoon moom ak Ousmane kenn fekkuwu ca physiquement xare Badar te bu ñuy lim xare Badar dañ leen di limaale mbooleem xare yi des yëpp nag Saïd mii sëñ bi di def tawasul ci moom naan wa bi Saïdin dafa taqoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jële nañ ci Saïd ibnu Jubayr radiyallahu anhu mu ne Aboubacar Omar Ousmane Aliyu Talata Zubayru Saad Abdurahman ibnu Awfin Saïd ibnu Saydin ñii daal bu xare masaan am ci kanamu yonent bi lañ daan nekk bu xare amee rek fu yonent bi xoolee kanamam gis leen waaye waxtu julli juróom bu yonent bi sëlmalee rek gis leen allahu akbar bokkoon na ci saxaaba yi nga xam ne demoon nañ ci bilaadu saam bokk ca xare ya nekkutoon nag moom lañ jiitaloon mu nekk ka jiite armée ba waaye ca soldaar ya la bokkoon fekk na maxrakatul Yarmuuk moom Saïd mii di Saïd ibnu Sayd mi sëñ bi di def tawasul ci moom ca Tuhfatul Mutadarin naan wa bi Saïdin wa bni Awfin najjini min kulli ma axaafuhu min fitani kon kooku mooy Saïd ibnu Sayd ibnu Omar ibnu Nawfil moom doomu bàyyi taxu Omar ibnu Xataab la tayit jigéenu Omar ibnu Xataab di Fatima mooy borom këram ñoom moom ak soxnaam teel ñoo dugg ci lislaam bokkoon na ci saxaaba yi gënoon a tedd bokkoon na ci saxaaba yi njëkk a gàddaay bokk ci fukk yi nga xam ne dañ leen a bégalee àjjana kon kooku mooy Saïd mi sëñ bi di def tawasul ci moom naan wa bi Saïdin wax naa ko sànq Saïd fekk ne xare yëpp ba mu def xare Badar ndax yonent bi da ko yónni woon moom ak Talxata ñuy def tajasus yeddu
wala agent secret Quraysin ak indi ay seeni xibaar xam nga loolu ci guerre la bokk loolu guerre ku la ëpp information mën na laa moo lay gën a jekku guerre bi yonent bi loolu la xamoon moo tax muy noonu Saïd mi ak Talha ngir ñu def tajassus ci Quraysin mën a am seeni xibaar waaye bañ delsee lañ fekk ne xare ba jeex na waaye ñoom ñaar ñëpp yonent bi da leen a cëral ba noppi ñu am yoolu ko fekk xare ba dar fekke na moom Saïd maxarakatul Yarmuk ginnaaw yonent bi la fekk na ba ñu ubbi Dimask moom la Abu Ubayda tànn mu nekk waalin alayha Saïd mii nag ku amoon ñaan gu nangu la borom ñaan gu nangaloon ku amoon ijaaba la mustajaabu daawa la nekkoon yàlla ñu ko yàlla defal am na ñooñu lu ñu ñaan rek suñu borom def ko ci saasa Saïd mii ci ñooñu la bokkoon muy Saïd ibnu Saydin mii sëñ bi def tawasul ci moom di ñaan ci moom ca Tuhfatul Mutadarrihin am na jigéen ju ko mos a tooñ ku ñuy wax Arwa bint Uways tooñ ko bañ yóbbu ko ci Marwan ibnul Hakam boobu moo nekk waalil Madina waaye fañ mujjee ñaan nga ko Saïd ñaanoon daroon na ci kawam Saïd tuuma jooju ko ndaw sa Arwa mu defoon da koo dàqoon waaye mu bëgg yàlla setal feeñal ak setam ci jëf jooju ndaw sa tuumaal ko ci kanamu jullit ñëpp Saïd daal koy ñaan ne allahuma in kaanat kaatibatan fa ammi basaraha waqtulha fi ardiha yàlla ndaw si li muy wax daal bu fekkee ne du dëgg na gumba te na dee ci suufam soosu nga xam ne ci la may tuumaalee nii moo tax ndaw sa daa mujj gumba tool boobu ci la faatoo ndax daa dox ba tàbbi ci genn kàmm goo xam ni foofa la nekkoon ci tool boobu kon gis nga Saïd mi mustajaabu daawa la woon kon Saïd mi ibnu Saydin mi ngi noonu kenn la ci fukk yi yonent bi bégalee ajjana ñi njëkk a dugg ci lislaam la ñu gënoon a tar la ñuy défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lu njëkk yonent bi di dugg daaru Arxam la tuuboon jébbalu jàmbaar la woon lool kooku mooy Saïd bi tax sim naan wa bi Saïdin di def tawasul ca moom moo doon denc Fatima bintul Xataab bi nga xam ne mook Omar mooy jigéenu Omar mook Omar ñoo bokk lépp sax ñoo bokk ndey ak baay waaye teewul Omar tamit denc na ku ñu wax Aatika mi moom itam sëru Saïd la Saïd yaayam mooy Fatima bintu Bahja yaayam it bokkoon na ci ñi teel a dugg ci lislaam kooku mooy Saïd ibnu Saydin bi sami naan o bi Saïdin di ñaan ci barkeb Saïd ak ci ibnu Awfun yàlla musal ko ci mboolem fitna yépp danañ ci ñëw kon kooku mooy Saïd
moom waxoon naa ko sànq borom ñaan gu nangu la woon yàlla ñu ko yàlla defal. diggam ak Arwa bintu Uways feeñ na ci ak ñaan gam ko ñaanoon mu gumba te faatoo ci toolam boobu daa mujj gumba daa mujj dox ci biir foofu ba ci biir teen boobu fa la faatoo mu nekk bàmmeelam na ko Saïd ñaane woon. Saïd wax naa ko sànq jàmbaari fakk tëdd la woon mi ngi faatu ci atum juróom fukk ak benn ci gàddaay bi amoon na lu ëpp juróom-ñaar fukki at jëm kaw. Madina lañ ko rob Saadu ibnu Waqaas moo ko sang Saïd ibnu Sayd mii nag bokk na ci jëm yi ñu màggal ci ahlu sunna wal jamaa ndax bokk gi mu bokk ci ñi njëkk dugg ci lislaam bokk gi mu bokk ci fukk yi yonent bi bëggalee àjjana bokk ci ñi njëkk gàddaay Badar fekk ko waaye cëral nañ ko am yoolu ko fekk Badar ginnaaw loolu xar yëpp fekk na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom ñaan gu nangu la woon am na tawfeex baayam di Sayd ibnu Umar mustajaamu xërëm nekkoon ci diina yonent yàlla Ibrahima ba yonent bi wax na ne baayam boobu bu dekk umma lay doon. am na ay ahadis ak ay asaar yu limu yu ñëw di wane ngëneelu Saïd mi ak wàccuwaayam. bokk na ci loolu la Buxaari yu nettali yóbbu sanad ba ci Xays ibnu Abi Xaasim mu ne dégg naa Saïd ibnu Sayd di wax naan di wax ak nit ñi ci benn jàkka ju nekk koofa ba loola àgg xam ne bokk na ci ay manaaxibam yonent bi seeral na ko ne moom àjjana la jëm ak mbooloom ci saxaaba yi ak mbooloo ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama seeral na ko ne àjjana la jëm bokk na ci ay manaaxibam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seede na bi annahu min suhada yonent bi seeral ko loolu ne ko shahid la donte dafa faatu ci kaw lalam shahid la moo tax shahid la ngir loolu yonent bi waxoon ci moom. kon kooku mooy Saïd ibnu Saydin bi sëñ bi naan wa bi Saïdin di def tawasul ci moom di def tawasul ci ibnu Awfin te loolu moom danañ ci ñëw ci jataay bii di ñëw. kon ci xilaaf ak Muawiya la wàcceeb liggéey ci atum juróom fukkeel ba ak benn ci gàddaay ba ñu denc ko Madinatul Munawwara am na ñoo xam ne Saad ibnu Waqaas moo ko sang moom ak Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhuma. kon wa bi Saïdin sëñ baa ngi def tawasul ci Saïd moomu kon kooku mooy Saïd mi sëñ bi def tawasul ci moom bu subaa nag ñu ñëw wabni awfin beneen jataay ñëw ci wabni awfin najjini min kulli ma axaaf min fitne kon sëñ bi mi ngi ñaan ci Saïd sun borom musal ko ci lépp lu mu ragal ci fitna. kon lii mooy sunu bindum tey ci xasiida gu neex gu tedd gu barkel gii di tuxfatul mutadarriina xasiida gu ak a gaaw ci ku bëgg soxna boo ko jàngee juróom-ñaari rek léegi sunu borom may la ko ak ku bëgg borom kër xasiida goo xam ne caabi passe partout la lépp lu mën a doon rek xasiida gi mën na ci dara bi isnillahi kon nañu yem fi ba jotaay bi di ñëw.